ñuy tàyyi bàyyi te sa jagle day way alweli maa min ay dara waykat yi way nañu ba tàyyi waaye sa jagle day way yéen nay sama yaa moo gënal nisbatana ila rasul li tadak fasqi wala takun jahul Cheikh Saad Bone Cheikh Saad Bone Cheikh Saad Bone xam aradat khalaqa si'aq al-nuqul wa abdalat lahu khalaiq al-nuqul fa innana abna'i Fatima al-batul wal halu sahidan wa huwa min al-udul nuru nubuwati alayna la yazul tawarrazat al-fuhul anzul aydara elenti aydari wa gore way dole sagibi mala doy la yow yaay setu rasulallah way yaa ko yella yenenay sama mi ay dara waaye def leen ni ñu màggal yonent Yàlla Muhammad loxo ca kaw jox naa la sama xol bi di la wayal ya rasulallah ya nurul huda borom Madina way naa la ya rasulallah ya nurul huda sopp Seydina Muhammad suñ ko tagee jóg leen ñu màggal ko ya rasulullah borom Madina way naa la ya rasulallah ana soppay Muhammad iza takallama kharaja nur min bayni sanaya ya rasulallah borom Madina way naa la
Mustafa yaay babul huda murunada sarimul huda ya rasulallah borom Madina wayna la ya rasulallah lakal badru ya mukhtar ya sayyidal wara alayka salamullah ya munna salam yaay babul huda murunada sarimul huda ya rasulallah borom Madina wayna la Mustafa yàlla njëkk a julli ci Seydina Muhammad moom ak i malaak yàlla njëkk a julli ci Rasulallah moom ak i malaak yàlla njëkk a julli ci Rasulallah moom ak i malaak yàlla njëkk a julli ci Rasulallah moom ak i malaak ba noppi ne jaam yi julli leen ci ya Rasulallah ba noppi ne jaam ñi julli leen ci ya Rasulallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu wa sallama taslima ndeysaan kum ko jaral jógal salli ala muxtaar wa sallama taslima alayhi wa sallam nabi salli ala muxtaar wa sallama taslima nabi salli ala muxtaar wa sallama taslima jóg leen ñu màggal Yonent jóg leen ñu màggal Yonent jóg leen ñu màggal Yonent salli ala muxtaar wa sallama taslima nabi salli ala muxtaar wa sallama taslima nabi salli ala muxtaar wa sallama taslima rasulallah ana soppey Muhammad ana soppey Muhammad ana soppey Muhammad jóg leen ñu màggal nabi jóg leen ñu màggal nabi sallu ala muxtaar wa sallama taslima Alaaji Maas kontaan naa nabi salli ala muxtaar wa sallama taslima waaw ana soppey Rasulallah ana soppey Rasulallah ana soppey Rasulallah sallu wa sallama taslima wa ne salli ala muxtaar wa sallama taslima jóg leen ñu màggal nabi jóg leen ñu màggal nabi jóg leen ñu màggal nabi jóg leen ñu kaawel nabi jóg leen ñu sargal Yonent jóg leen ñu sargal Yonent jóg leen ñu sargal Yonent maami alwali maami alwali maami ma fu rawi ansar maami ma fu borom ansar maami Cheikh Ili Cheikh maami Cheikh na Aydara maami Cheikh Sadou Aydara maami Serifa Aydara maami Serifa Aydara maami Sidati Sarafa kokoy Rasulillah wa sallama taslima Cheikh na talibu ya kokoy samami wa sallama taslima khairul wara ibnu Abdallahi daaw kenn gënu la Muhammadu khairul wara ibnu Abdallah kenn gënu la duma taye di la way yow ya
rasulallah yonen xayrul anbiya kenn gënu la sang ba ca Madina seen maam moo dàq ñëpp moo gën a taaru ñëpp yaa rasulallah moo gën a màgg ñëpp yaa rasulallah waaye ndeke li muy taaru taaru ci jëmm ja li muy taaru taaru ca bind ba ndeke te jikko jaa gën a taaru rasulallah doomi Amina kenn gënu la sang ba ca Madina sang ba ca Madina déggal seen maam Cheikh na Cheikh Saadu Labi déggal seen maam Cheikh na Cheikh Saadu Labi gaynde ga ca Nimzaat nee na sama maam gaynde ga ca Nimzaat nee na sama maam li muy taaroo ci biiram noona la taaroo ci biteem na biir ba sete na la biteem ba sete nabi amul lu muy nëbb Seydina Muhammad Cheikh na Cheikh Saad bu neena sifaatuhu kazaatihi fil husni yonen doomi Amina kenn gënu la na biiram sete na la biteem sete Seydina Muhammad biir ba dafa weex biti ba dafa weex ndekete nit dina baax lool nga gëstu ay mbiram fekk ca lu jar nga bako waaye seen maam Seydina Muhammad biiram dafa set biteem dafa set amul gàkk-gàkk moom rasulallah loolu la Cheikh na Cheikh Saad bu naan sifaatuhu kazaatihi fil husni wa zaatuhu xat kala anhu zihni sallallahu alayhi wa sallam sang ba ca Madina ne leen rasulallah yonen doomi Amina kenn gënu la sang ba ca Madina wa azmalu minka lam taraqatu ayni yow yonen sang ba ca Madina wa azmalu minka lam taraqatu ayni ya rasulallah wa akmalu minka lam talidi nishaw dafa toog ak suñu maam Sayyidatuna Aïcha ñu ngay waxtaan Aïcha seen maam mu ngi koy nettali histoire yonti yàlla Yuusufa naan ko Yuusufa góor gu taaru la woon naan ko Yuusufa moo dàqoon ci àdduna ci jamonoom yenent bi naan ko dëgg la Aïcha yi continué ba ne ko histoire boobu alquran ñu ngi ni nettali jigéen ñaa ngay dagg seeni loxo ngir yéemu ci taaru yonte yàlla Yuusufa keroog bañ ko gisee ñoom jigéen ña wala ma ra'aynahu akbarnahu wa xataxna aydiyahunna wa qulna xasa lillahi ma haza basaran in haza ila malakun karim jigéen ñaa nga naan kéeg taaram bu jekk bi mooy yàlla sunu borom bu fekkee ni du yàlla malaaka mu tedd la booba jaaxle nañu lay la ay saa ngay nettali seen maam Seydina Muhammad ba yàgg nabi ne tek waxatul dara nabi ne tek waxatul dara ba mu yàgg nabi génn néeg ba sunu maam Aysa booba mu ngay ñaw lamp ba fay na puso ba réer na lamp ba fay na puso ba réer na seen maam daal di dugg si
ne ko Aysa ana lan ngay seet mu ne ko puso bi ma doon ñawe moo ma réer ci biir néeg bi nabi di ree néeg bay leer nabi di ree néeg bay leer ndax iza takallama xarajat nuuru min bayni sanaaya seen maam Seydina Muhammad yàlla daa xotti gémmiñ ga rof ca sàkkare yàlla leer ga cay bàyyi ko moo gën a leer lamp bi nabi di ree néeg bay leer ay say ñaw ba mu yàgg nabi ne ko ay sa ñaw bi yàgg na mu ne ko sa reejee neex sangi be ca Madina ku ko sopp jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko ay sanku naan yow Rasulallah dinaa la way mu ngi ko naan wa ajmalu min kalam tarakattu ayni yaa taaru satar bi bët ma su cee tege waaye wa akmalu min kalam tali diini shaaw bind bu jekk bi la yàlla bind ci sa jëmm ju mat ji jigéen ma sa sukku jur ku mel ni Rasulallah ay sanko naan xuliqta mubarra'an min kulli aybin yàlla muccal na la ci bépp ayib yow Seydina Muhammad lépp lu ñuy sikke doomu aadama yàlla dindi na ko ci yow ba mu set yow yonent yàlla Muhammad xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaaw dafa mel ni yow daal yaa ni woon yàlla defal ma nii binde ma nii Rasulallah xayrul anbiya kenn gënu la ku sopp yonent bi loxo ca kaw ñu màggal du ma taye di la way yow ya Rasulallah xayrul anbiya kenn gënu la Jirimo ana looy jooy xanaa xamoo ni ki gën ci jaam ñi gisul baayam Seydina Muhammad Jirimo ana looy jooy Jirimo ana looy sëngéem xanaa xamoo ni ki gën ci jaam ñi gisul baayam Seydina Muhammad ba ko yaay ji ëmbee ba am ñaari weer la baay ba dem ba ko ndey ja juree juróom benn at mu génn duniya jirim bul sëngéem ki gën ci jaam ñi gisul baayam moom Seydina Muhammad sang ba ca Madina suñu maam Amina neena kullu hayyin maytin wa kullu jadidin baalin wa kullu kasirin yafna dafa ànd ak ndeyam soxna Aminatu ñu ngay dem di seeti mbokk yaa lu mat 4 téeméeri kilomètre nabi ba muy wàññee kook yaayam ñu nga ànd ak seen benn jaam ñu ko naan Ummu Aymana ba ñu demee ba ca àllub abwaaba soxna Aminatu mënatu la dem mu sukku bëti oomam yaa mënatu la toog mu daanoo njaaxaanaay Muhammadu Rasulallah mu ngay xool yaayam yaay ja di ko xool nabi di xool yaayam yaay ja di ko xool ba muy yàgg mu xëcc ko taf ko ca kawam naan ko kay ma dénk la sama baat yi kullu hayyin maytin
wa kullu jadidin baalin wa kullu kasirin yafna lu mbir bees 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 xamal ni dafay rab lu mbir taaru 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 dafay mujj rab lu mbir bari bari bare dafay mujj jeex waaye lu nit dundu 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 bis dina ñëw dangay dee jirimo ana looy jooy jirimo ana looy jooy xanaa xamoo ni ki gën ci jaam ñi gisul baayam yonnan xayrul anbiya kenn gënul la alwali maana njaay ku sopp sëriñ alwali sar xolleel ñu màggal doomi Seexina Seex Muhammad Fadal alwali maana njaay yaa doon nu say baay sigil nga say gaay jikko yeneen nga lamboo sama yaay Aja Yaasin Dukure ak bëgg Seex na Seex Saad Bu waaye ak bëgg alwali maana njaay alwali maana njaay yaa doon say baay sigil nga say gaay jikko yeneen nga lamboo sang bi ñoo la doyloo yaay setub Rasulallah way wi yaa ko yelloo jikko yeneen nga lamboo sang bi ñoo la doyloo yaay setub Rasulo way wi yaa ko yelloo jikko yeneen nga lamboo alwali li ma jaaxal doo noppalu bu ganne tirim alwali li ma jaaxal doo noppalu bu nit juddoo alwali li ma jaaxal doo noppalu bu nit faatoo doo tay doo yoxi yoxi ci liggéeyal sa maam alwali maana njaay way wi yaa ko yelloo jikko yoneen nga lamboo waykat yi way nañu waaye dañuy tayyi bàyye te sak jagle day way jikko yoneen nga lamboo waykat yi way nañu waaye dañuy tayyi bàyye te sak jagle day way jikko yeneen nga lamboo Alaaji Abdu kontaan na yaay bàyyi Rasulallah way wi yaa ko yelloo jikko yeneen nga lamboo waykat yi way nañu waaye way wi dabul xaaji maye way wi yaa ko yelloo jikko yeneen nga lamboo la ilaha illallah sama ma waral ana soppi sëriñ alwali jóg leen taxaw la ilaha illallah sama ma waral Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506.
85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.